La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal sayja yalla la ilaha illallah, la ilaha illallah, fardun samadun rabbana yaramal sayja yalla la ilaha illallah, la ilaha illallah, fardun samadun rabbana yaramal sayja kullu man yafanin wa yabghi wa bak doy na fi mariya fi man yaw qul wala qul wala qul wala qul wala wow bak doy na fi mbëriya fi man yaw qul wala buri yàlla jox lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara mu jox lay bët nga di ci xool te fayoo ko dara mu jox la làmmiñ nga di ci jëf te fayoo ko dara qul wala wow bak doy na ci mbëriya fi man yaw la nelaw ngeen nelaw ngeen waaye ñi ci biir suuf si ñoom nelaw ñoo la ilaha illallah, la ilaha illallah, mooy njëkk mooy mujj yàlla jugul ca la moxoon bàyyiwul lam digle woon du bàyyi lam dige woone ku ñëw sa añ booba sotti na la ilaha illallah ay waay yàlla yërëm jaam faskurullah jaam fàttaliku leen te jël seeni xel delloo ko te yàlla borom bi subhanahu mooy yàlla ki mooy buur moo sakk jaam yàlla sunu borom budul woon ak moom yàlla du mel ni sunu maam Adama wóor na saaba ya budul woon ak moom Musa kalaamu lay du wax mu wax wóor na saaba ya ci diloo kawut yaa maliki bajo bi yow yàlla bana maa ngi ni yow yaa maliki dama yeewu jaaxle naan yàlla lii di lan saa xel mi yedd ma
wahidun ilahun wahidun lile diw turam amul dendandoo kon ñu xam ay mbiram adina boo doon xarit bàyyi naa la boo dee mbokk ma doomi nday man adina bàyyi naa la adina adina te adina fardun samadun rabbana yërëm say dogal ba daw na te buur kat faalewul ku ko xul kadalika la lum xëy na ma far ko amal ki sakka ndaw su amul ndey sakka cem su amul baay binda far ko amul way jur lu neex mu dogal alam taraw yi ci biir téereem bi doy nanu waar ku xool te xellu danaan est-ce que ci rabbul jalil yërëma